sa bàmmeel yow di yàpp ci liggéey bi côté santé perspective yi am na solo ndax jël nañu décision ci biir programme bi nga xamante ni koy lancé pour 2022 2027 li nga xamante ni mooy sëriñ daara yi te dina teel a intégré ci suñu programme bi nga xam ne moo jëm ci wàllu jàng ak jàngale depuis 2014 lañ commencé chaque année ñu insérer sëriñ daara yi insérer benn rubrique ci budget bi pour jàppale leen pour ñu mën a créer benn journée ci biir weeru koor wi pour mën a jàppalante waxtaan xam ne ñoom ci njàng mi ak njàngale lañ bokk. évolué nag entre temps jàppale nañ leen ba lu mel ne ay éducation publique ay toilettes am na seen daara yu bari yoo xam ne jot nañu ko def programme bi nga xamante moom lañ bëgg a continuer ci 2022 2027 bi bëgg nañ léegi chaque année ñu choisir 10 ba 15 daara alquran defal ay mbaar yu baax yoo xamante ni dongo yi dinañ ci mën a toog jàng ci sécurité te it bu ñu gënee évoluer dañuy xool yi leneen luñ leen war a mën a dolli lu jëm nag ay toilettes ak leneen commencé woon nañ ko aussi ciblé ay daara dugal leen ci audience foraine xale yi pour ñu mën a am ay kayitu juddu ndax xale yi ni ñuy protéger xale yi nga xamante ni dañu jàng école nasaraan am ay avantage ci école yu baax ay jàngalekat yoo xam dañ leen di fay am kayitu juddu ñu ne nañ ci liggéey loolu dénkoon naa fa premier adjoint ba jàppale ne daara yu bare ba am nañ ay kayitu juddu ci daara yi ba tey bokk na ci programme 2022 2027 que li nga xamante ni moo jëm ci couverture maladie universelle am na ay sëriñ daara yu ñu jotee ciblé waxtaan nañ ci ak ñoom ba bëgg nañu commencer au moins ak juróomi daara jël en charge ay dongo daara ci li nga xamante ni mooy maladie couverture maladie universelle ci biir CMU bi lépp ci wàllu santé ci biir CMU bi aussi prévoir nañ ci li nga xamante ni mooy regroupement ñi xam ñooy bàyyi peel yi ndax seet si nañ ma waxtaan nañ seeti naa leen waxtaan naa ak ñoom ci li nga xamante ni mooy seen jafe-jafe nga xam ku ci tawat rek wala sa njaboot tawat da ngeen jafe-jafe pour faju ba dañ lay dajaleen pour ñu faju moo tax ci loolu ñu ne nañ jël ñaari couche yooyu jàppale leen pour ñu insérer wu ci li nga xamante ni mooy couverture maladie universelle ci wàllu jàng ak jàngale ginnaaw bi nga xamante ni réhabilité nañ école Maam Cheikh Anta Daaru Salam réhabilité école bi nga xam mooy école Maam Cheikh Ibrahima Fall réhabilité école Cheikh Omar Diop réhabilité école Sëñ Massamba réhabilité aussi école Mamor Diarra Mbacke informatisé nañ toutes les écoles yi nga xamante ni moo nekk ci suñu juridiction ci commune bi ubbi tey jàng tey avant état bi di ko appliquer ñun fekk nañu koy appliquer donc fourniture yi dina ñëw ci école yi bien avant ñun jënd nañu benn risographie bu am capacité de 10 000 copies par jour installé au niveau de l'IF pour que jàngalekat yi ak directeur d'école yi seen examen yi ak seen proposition yi am possibilité man ko def tirage yi au niveau de l'IF bi ñu tegee risographie bi dañ cee boole 1500 rames de bac pour mën leen couvrir durant toute l'année ci cadre boobu ba tey bépp dépense wala bépp organisation boo xam jëm na ci jàng ak jàngale commune de Mbacke ñu ci accompagner IF bi mën nañ sa cee wax Covid bi ci Covid bi bi nga xamante ni mesures yi dal na ci kaw askan wi li ñu njëkk a def mooy déggoo ak le préfet de Mbacke bi fi nekkoon comité départemental bi li ñu soxla woon mairie de Mbacke yëkkati ko teg ko ci seen loxo pour démarrer noonu nag lañ accompagner école yëpp ci
ci ay masque ci ay lave-mains ak lépp loo xamante ni kit sanitaire bi nga xamante ni moom la IEF demandé woon fexe woon nañu ba école yëpp am bi ñu def examen yi it bi nga xam ne informé nañu ñu xam ne sagam élèves yëpp suñu ay doom lañu suñu dëkk lañ nekk ci lañu jël 15,550 masques jox IEF ak 40 lave-mains 40 thermoflash du savon jox ko IEF pour séddale ko ci lycée yi ak collège yi ak école primaire yi pour élèves yi mu def examen dans les meilleures conditions loolu liggéey nañ ko ci éducation tey xam nga liggéey bi dafa dynamique day continuer du taxaw ñu gis ne élèves yi ñu ngi jàng mais am nañu jafe-jafe ci wàllu liir moo tax mairie de Mbacke tabax benn complexe communal de la jeunesse dégg ko le professeur Assane Ndiaye mais ci biir complexe communal de la jeunesse bi am na une bibliothèque municipale bu ci def di def ko professeur Alhaji Ñaamu Si bibliothèque municipale boobu njariñam mooy programme préscolaire xale yi nekk école primaire maternelle ba ñuy dem primaire ba keroog ñoom doctorat livre yi ñuy soxla day nekk ci biir bibliothèque mais innovation bi ci am mooy livre bépp bu mu doon boo xamante ni am ci version physique am na koy jël téye ko nii da ngay am version numérique loolu nag pour ñu mën koo appliquer liggéey bi pare na mooy chaque école day am plateforme boo xam ne livre yi nekk ci programme am da ciy dugalal ñoom ay code d'accès yoo xam dañuy accéder rek jël livre bi lim ci soxla partager ko ak élèves yi ndax gis nañ ne classe yëpp rek am nañ groupe WhatsApp bu professeur bi jëlee livre bi ci plateforme bi télécharge ko séddale ko groupe WhatsApp bi dana permettre xale bi ci téléphone am wala téléphone yaayam wala téléphone papaam mu am ci li nga xamante ni mooy chapitre bi mu war a jàng ci semaine bii di ñëw avec explication yi nga xamante ni moom la ci professeur bi doon loolu dafay permettre xale yi nekk à jour par rapport ak si àddina ñu toll ndax boo occupé wul xale yi def leen continue seen téléphone yi yoo xam dañ koy moom la ñuy jàngee dañuy obligé di ko utiliser à d'autres fins yëpp ci innovation njàng mi la ak njàngale ci loolu ñuy piloté benn projet bu am solo boo xamante ni ñette ko seet muy KFW muy état du Sénégal ak KFW ak la commune de Mbacke KFW financé na commune de Mbacke un grand projet via le ministère de l'enseignement supérieur et de l'innovation muy benn ISEP ndax ISEP bi état bi day teg def ay proposition partenaire technico-financier yi xool ku ci nekk ban zone moo la gën a intéressé ban zone nga mën a financé ban zone nga mën a jàpp mais particularité Mbacke mooy Mbacke dafa matière c'est-à-dire Touba day dëkk bu mag nekk deuxième ville primatiale du Sénégal c'est-à-dire quand on parle de primatialité mooy ñaareelu dëkk bi nga xamante ni moo ëpp dayoo ci wàllu superficie wante aussi ci wàllu doomu aadama yi fi dund wala aussi ci wàllu koom-koom yi participer ci réew loolu nag moo tax Touba am na yenn infrastructure wala yenn école de formation wala yenn yoo xam amu fa loolu tax Mbacke boo xoolee ñun élèves yi jàng si Mbacke élèves yi nekk Mbacke 80% yi Touba la ñu jóg loolu aussi ñu ni koy gérer depuis ñu fi nekk te xàmmewuñu élève bu Mbacke élève bu Touba li ko waral mooy Touba ak Mbacke ñaari commune lañ mais benn communauté la lépp ci kilifteef Cheikh Amadou Bamba Khadimu Rasul loolu tax ñu ngi liggéey ci l'intercommunalité entre Touba et Mbacke conseil municipal bi voté na ba d'accord ci intercommunalité bi conseil municipal bu Touba d'accord na ci waxtaan na ak le maire Sëñ Abdou Lahad Ka donc bu ñu jógee ci dañuy procéder ci li nga xamante ni mooy l'intercommission ñaari commission yi daje ci wàllu njàng mi ak njàngale mi Touba li mu war a participer ñu koy participer Mbacke li mu war a participer mu koy participer ñu boole ko mu doon benn pour que élèves yi mën leen jël en charge ci biir participation bi déjà rek am na en vue un projet bu am solo de transport scolaire boo xamante ne Touba ak Mbacke ñoo koy seet pour mën di transporter xale yi ci conditions yi nga xamante ni moo gën
toujours ci wàllu éducation bi perspective yi yaatu na loolu d'ailleurs ci biir complexe communal de la jeunesse bi prévoir nañ ci ay rencontres yoo xamante ni mensuelles lay doon donc commune bi dafay jël ay programme bokk na ci programme bi ku mel ne Mamour Diarra Mbacke élèves yi war nañ ko xam ñun élèves yi war nañ ko xam ñu bëgg a dénk enseignants yi nga xamante ni dañuy jàngale école Mame Cheikh Anta Mbacke école Mamour Diarra ñu def ay recherche pendant 1 mois 2 mois def une restitution ci biir salle polyvalente su defee restitution ci kanamu njabootu Mamour Diarra def benn synthèse bu nekk des cours yoo xam si des cours yu mën a dispenser élèves yi pour ñu xam exactement école bi ñu nekk di fi jàng kooku mooy kan. bu ñu defee loolu danañu mën a liggéey ci li nga xam loolu lañ les marqueurs territoriaux ndax dëkk yi développé yëpp ci àdduna dañuy basé wu si les marqueurs territoriaux maanaam les réalités de la localité ndax Mbàkke su fekkee da nga ko bëgg a administrer bu koy yemale Bambey wala beneen dëkk da ngay juum ndax réalité yi nekk ci dëkk bi dafa wuute ak réalité yi nekk ci beneen dëkk la preuve mooy chaque quartier kilifa ga fa ne di xalifa mooy délégué de quartier moom mooy seet ki ko neex mu proposé ko ñu mën ko dénk li nga xamante ni mooy quartier boobu boo fekkee xamuloo wala maîtriser woo comment ça se passe man nga fi nekk un figurant pendant des années doo jubóo kilifa yi doo déggoom ñoom ci ay programme te liggéey bi mën naa am sox te it dëkk bi fi mu tànt jëm mooy Touba par exemple booy xool 45 degré lay dem amul benn ressource naturelle bu fa am jegewul géej jegewul benn activité boo xamante ni dafay war a mën a jur xaay lu war a mën tax nit ñi daw jëm mais li tax nit ñi daw jëm fa muy Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul looloo waral nga gis ko tëj këram almadi ñëw takk ndigam def tànku neen xëyal kilifaam ba màggal yi jeex mu taalal koy loxo sëñ bi ñaanal ko mu dem loolu mooy capital immatériel sama bokk yi souvent dañuy jàng tuuti wax lu bari addina bi dafa dem ba ñi nga xam ne dañuy yokk jiite ci wàllu économie dem nañ ba xam ne ndekk le capital matériel dafa doon loo xam ne day dem ba am fu mu sës te bu fa sësee day delluwaat ginnaaw mais ñu dem ba découvrir na am na beneen capital bu ëpp doole la capital matériel muy le capital immatériel capital immatériel boobu moo war gis un multimilliardaire jógee Dakar gaare oto bu jar 100 millions takk ndigam lu mu doon bañ këram mu koy nangu ànd ak njabootam di liggéeyal nit ne moom ba pare tàllal ko loxo kooku ñaanal ko mu dem ñaan googu yaakaar jooju ak xel mu dal moom ak équilibre social bi muy am ci moom loolu milliard mayewu ndax bu ko milliard maye woon mën a toog moo tax ma wax ak sama mag le président de la république que mu bàyyi xel ne citoyen ordinaire amul citoyen tout pour mu am ci biir citoyen yooyu nag yàlla mooy tànn ku ci nekk def ci moom la ko neex comme ni ko yàlla tànnee def ko président de la république mu yilif ñun ñëpp di utiliser alal réew mi ni mu ko neexee ñu jox ko suñu alal mu utiliser avion di utiliser toutes les commodités et avantages noonu ko yàlla cëralee cër boo xamante dafa am limite dafay am fu muy tàmbali am fu muy yem nga xam ne noonu ci matériel nga xam ne noonu la yàlla cëralee ay kilifa yoo xamante ci biir capital immatériel cër yoo xamante ni dafa illimité dans le temps dañuy dund ba bàyyi ko fi fañ leen denc sax di génn ay ressources yoo xamante day dundal seen njaboot na bàyyi xel ne yàlla moo sàkk ñaar capital matériel
mooy nitu nguur àddina ak capital immatériel mooy nitu yàlla suñu borom gërëm. bu fekkente ni nag li yàlla dogal ci yow d'accord nga ko bëgg ñu la koy matalal à 100% te li yàlla dogal ci keneen nanguwoo ko da ngay sonal sa bopp durant toute ta vie. C'était une parenthèse, une précision parce que dafa jot léegi njabootu Serigne Touba yi bu wax jotatee domaine bu ci nekk nga ca xam war caa wax ci sëriñ bi yàlla fàggul na ko lu bare. maanaam boo xoolee wax yi gën a màgg si yoonu moom yoonu gën a tukki yoonu amoon ci kaw wala si njaboot moom si wax naa ne par exemple Participer arrondissement ndax dina war a sànni ak bi Touba Mbacke ñaari bokk ne leen si benn si yow sa vision te nekk dafa sàmm lekkoon ak ñëw gis naa ni kër sëñ Touba bi sax daw mais dañ ko transformé lieu de culte gis également ni toujours damay prôné maanaam li ñu gën a mën a sottee loolu nga xamante ne moom la man ñu bàyyi. xam nga bu ngeen ko mën a gis si yenn leader yi koy tuddee loolu est-ce que bu xàddiloo wala dana jàpp am ngir bi trop. Babacar dama bëgg def benn précision domaine boobu bëgguma ci woon wax lu bari mais dinaa def benn précision du ma daanu kat ndax bu dee dox def naa 27 pays dans le monde pendant 25 ans kon gis naa lu bari j'ai fait plus de 500 et quelques villes dans le monde. beneen bi ci des j'ai un MBA en stratégie d'internationalisation à l'Institut africain de management. J'ai un MGO en stratégie de gestion des organisations avec l'Université de Québec à Chicoutimi en co-diplomation avec l'IAM. J'ai fait un bachelor professionnel en marketing communication. Du ma daanu kat dox naa jàng naa. J'ai été à la primature comme conseil spécial en charge de la gouvernance. J'ai géré tout ce qui est suivi des affaires municipales, toutes les synthèses régionales des gouverneurs pendant 3 ans. J'ai géré des dossiers secrets de l'État pendant 3 ans. J'étais au cœur des choses. Djitu yàlla na ko yàlla xare aljana. Dama toog benn guddi YouTube di ko suivre ba 4 heures du matin mu xam ne homme d'État wala pour gérer les affaires de l'État li ngay xam da nga ko war a deewaale maanaam sunu taalibe nag li ñu Sëriñ Tuubaa defal moo ñu gënal yii nga xam ne day jeex ndax li ñu Sëriñ Tuubaa defal du jeex moo tax souvent da ngay dégg ñu lay takk ne di la tooñ doo tontu doo wax li tax ma xam ne benn ressource moo am diggante Touba ak Mbacke muy Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul ressource boobu moo tax 5 millions de personnes di dajee Touba par Magal amul benn pays au monde benn activité au monde buy mën a regrouper 5 millions de personnes amul activité boobu ñetti fan yi di dresser plus de 285 milliards entre guillemets selon l'université de Bambey loolu amul benn réew buy drainer mbooloo muy toll ak activité muy toll ci temps boobu te ña fay daje kenn du jënd lekk kenn du jënd naan kenn du foo koy fay héberger amul loolu nag ressource bi tax loolu am muy Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul Cheikh Omar Fouti Tall moo ko njëkk a découvrir fii ci Mbacke déjà loolu marqueur territorial képp koo xamante ni tukkulóor nga yaakaar Cheikh Omar Fouti Tall war nga ñëw ziyaare Mbusoobe garab gi nga xam Cheikh Omar Fouti fa dañ njëkk a découvrir Sëriñ Tuubaa te yendoon Sëriñ Tuubaa yendu ko ci li muy bindi Masaalikul Jinaan fa la nekk ça c'est un peut-être mbir dana am ña ko yor duñ ko xam duñ ko maîtriser joxoñ ko gëdd parce que xamuñu wala buñ xamee it peut-être du priorité
beneen ba ci des Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul Mbàkke rek feeñee jamono fi mu feeñee jamono fii conseil municipal bi délibéré na jébbal ko Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul pour sëriñ bi def fa daari kaamil yoo xamante ni dañ fay wàcc alxuraan continuellement doon brevisaire fii tey stade bi nekk kenn mus koo moom ci àddina bi fa sëriñ Touba jógee sañ ci Daaru Salaam ba tey nit mus koo moom stade bi damaa jàpp ne dafa faa nekkoon pour denc ko ndax bu fa nekkoon dañ ko mosale même club olympique bi nga xam ne ñoo ko moom c'est pas vrai moomuñu ko feneen lañ moom ndax titre foncier 1788 du fii kenn mus koo titre kon dafa newoon pour protéger ko moo tax conseil municipal délibéré jox ko Serigne Touba Cheikh Modou Mountakha commission bi liggéey ci commission bi présidée par le maire de Mbacke, le chef de service des impôts et domaines, le chef de service de l'urbanisme, le chef de service du cadastre ñoo daje toog liggéey ci jébal ko préfet ñu approuvé ko ñu defar bail bi le gouverneur approuvé ko ñu dugal ko titre foncier ci la ko ministre bi au lieu mu andil ko ñi ko liggéeyee ñu dem jébal ko sëñ bi ñu coupe circuité màggal tubaram jébal ko sëñ bi mais loolu c'est pas important c'est politique mais li am solo mooy mbub mii ma sol sëñ Touba Cheikh Modou Mountakha moo ko yëkkati jox ngir mbégte li mu am ci kër sëñ Touba ndax dimanche la ñëw ci kër sëñ Touba gi fii ci mairie bi wax ma li mu bëgg ma teg ci sama kemtalaay kàttan ànd ci le conseil municipal ba ñu voté ko à l'unanimité jébbal ko commission bi ko war a liggéey commission bi pare jébbal ko le préfet mu approuvé ko ci loolu bis biñ ko jébbalee kayit yi xolam mu sedd moo tax moom mii la soloon jour boobu ci la koy def jox kon man awma droit leer sama kemtalaay kàttan maa ngi koy def pour redresser relance programme de relance boobu nag moo tax su ressource bi Touba am muy Cheikh Ahmadou Bamba ba tax ñëpp fàq ñëw moom la ñuy mettre en valeur moo tax ñu miirewaat barabu Mamoor Jaara borom Saam ndax fi mu toll ci sëñ Touba fi ñu ko deñ wërtoonu mel na meloon beneen bi ci des ñu liggéey li nga xamante ni mooy armée li baax pour segam ñi ngi liggéey ka sëñ Touba armée li baax yi warees na ko liggéeyin woo xamante ni fu fi jaar da nga xam ne ay wàlliwu ay nit yu baax ñoo fi tëdd noonu lañuy liggéey une partie di cimetière tukulóor yi am suñu meneen mbokk mu baax mu ñëw dugal ci loo xam ne ndax loolu noonu la liggéey bi demee église bi noonu lañ leen jàppale ñu defaraat église bi loolu waral bi nga xamee joxe nañ kër Sëñ Tuubaa gi ñu yëkkati 100 tonnes ciment joxe dans un premier temps yëkkati 80 tonnes joxe waat loolu buñ koy def pour kër Sëñ Tuubaa gi taxaw bi te duñu arrêté bu ñu suñu borom dimbalee buñ jógee ci yii muy yàlla def lay ndam lañ defoon dañ koy defaat ndax kër gi dafa war a liggéey bi dafa war a taxaw te du taxaw liggéey Sëñ Tuubaa ci dynamique boobu ci la ñuy liggéeyee ba teen bi maam Cheikh Ibrahima Fall daan rootal Sëriñ Tuubaa ñu jël décision pour gasaat mettre des équipements yoo xam ne mu nekk teenu barkeel teen bi ñu daan rootale sëriñ ñëpp dañ ci war a barkeel donc kon ñun suñu liggéey mooy fexe de sorte ndax gis nga ren ni Mbàkke ubbee ko ci màggal dañuy liggéey de sorte que pour que ñu tijji Mbàkke définitivement pour que murid yi màggal si
nga xam ne moom mooy relancer ma xam importance vraiment nekk loo xam ne dañ seen wax dégg nga seen wax nekk ma daal nag day daal exemple yi nga def dañ ko daal bëgg def cimetière Mbacke gi ba soobee kër Sëñ Touba gi. De Mbacke, l'association des professionnels de la presse en ligne du Baol, une initiative bu am solo fas yéene si ànd ak mboolem candidat toutes les coalitions toutes les listes mu doon municipal wala départemental jàpp leen seen ay plateau ay. lan nga mën a layale loo xam ne lu leer nañ lay doon sans pour autant que ay théorie mais nga nekk carrément Mbacke lii moo tax ma jël aspect religieux bi ma gën a rof sama loxo ci waa diine gi te mu doon nag lay wu dëgër maanaam argumenter vos arguments. ay direct ci concept bi ñu duppee tànneefu askan wi mbokk mën naa gaaw saisir bi les opportunités yi moo lay may visibilité yi dina si ànd ak ñun moyens techniques yu xarala ngay am en plus de 20 sites internet mais également après le direct di nga am intégralité émission bi bu ngeen amatee ay caravane ngeen am ay proximité ay porte à porte ngeen def déclaration saisissez cette opportunité ndaxte moo leen di yembal fa leen bëgg seen message àgg fa mu àgg fa si li mu gën a gaaw ànd si ak ay professionnels si mbooleem wàll lépp lu ngeen itteewati si wàllu wu ni mel couverture médiatique appel ba jóg taxaw tem ngir ànd seeg yéen bu ngeen si bëggee ay renseignements mën ngeen contacter numéro yi di défilé ak sunu service commercial local 2000. bu fekkee da nga bëgg ziyaare lu bokk ak Sëñ Tuuba ci deret Maam Mor Jaara ngi tudd ak fi mu tolloon Sëñ Tuuba bu fekkee da ngaa bëgg ziyaare doomi Sëñ Tuuba Mouhamadul Kabir muy tëdd fi mooy taawam soxna Fatima mooy magi sax Mamadou Fadal te lu yéeme la waxoon soxna Fatima dana moom juddu bokk ci Sëñ Tuuba doy na ko martaba yàggul dara mu faat te boobu tout tànk Cheikh Mamadou Yadaali circonstance yi mu génne àddina maanaam tar na Sëñ Tuuba tar goo xamante ni murit bu ne war ngaa déplacer fa nga nekk di ziar Cheikh Mamadou Yadaali ngir dund la Sëñ Tuuba maanaam circonstance yu métti yi nga xam ne ci la doomam jooju wàññeeku. Mouhamadou Abdoul Khadir mi ci biir barab Sëñ Bousso bi ay doomi Sëñ Tuuba la yoon bi ñuy génn àddina maanaam ni mu taree ak ni mu métteewoo ci sëñ bi ñun murit yëpp war nañoo dund la Sëñ Tuuba tar boobu di leen ziyaare di leen ñaanal ngir bokk Sëñ Tuuba yéeg boobu fi barkeeloo. Daaru Salaam la Sëriñ Tuuba njëkk a sañ Maam Cheikh Anta mooy échantillon ci yoonu Bamba maanaam li Sëñ Tuuba defar échantillon bi nga xam ne échantillon mooy lu réussir wala lu réussir mais échantillon bi mu njëkk a def ci yoonu Bamba mooy Maam Cheikh Anta mu une réussite à 100%. boole ko ay taalibe jox jàkk ji Sëriñ Tuuba njëkk rëddal tànkam di fa jiite pendant 2 ans mi ngi Daaru Salaam bépp murit war na faa dem ziyaare ji julli fa ñaan ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul bi mu jigee ci géej gi lal bi mu toogal ñu koy teral mi ngi fii ci Daaru Salaam Maam Cheikh Anta tëdd fa sëñ Modou Maam tëdd ak doomam yu baax yëpp tëdd fa dafa war a bokk ci yëpp njabootam gépp a ngi fii ci Daaru fii ci Paleen Sëriñ Omar Diop nga xool ne waxoon ne Sëriñ Tuuba xëyulul wenn wàlliw gonte mi ngi Mbàkke gi Sëriñ Bousso bi njabootam gépp a ngi fii ci Mbàkke sëñ May Amar njabootam gépp a ngi Mbàkke njabootu Cheikh Omar Foutiyou Tall ñi ngi fii ci Mbàkke donc nga xool ne ñun suñu rôle mooy la promotion et l'attractivité de la commune de Mbacke pour que nit ñi mën a am une fréquence boobu nag mooy ci ngay basé wu pour andi des programmes lu jëm ci wàllu commerce lu jëm ci wàllu hôtellerie lu jëm ci wàllu lépp loo xam dafay jur xaalis beneen bi ci des mooy intercommunalité bi li tax moom solo
mooy Touba des vingtaine de projets ñàkk na ko yoo xam li ko waral mooy problème de foncier parce que Touba titre foncier global la titre foncier bi turu Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul nekk pour la communauté mouride ci intercommunal dana permettre les projets yi nga xam Touba da koy war a porter te amul foncier bu ko teg ñu waxtaan ak commune de Mbacke d'une manière conjointe teg ko ci lu leer waxtaan nga xamante ni bu boobaa projet bi bu ko Touba porté su ñëwee Mbacke lañ koy implanté Mbacke di ci gagné lii Touba di ci gagné intercommunalité boobu li muy jur mooy élèves yi nga xamante ni 80% yi waa Touba lañ Touba mën a am canal institutionnel pour mën a teg sur la table de l'argent pour accompagner ces élèves boo xoolee toutes les activités sportives yi nga xam dañ koy defee Mbacke ñu ci ëpp waa Touba lañ te Touba da ci wala participer te intercommunalité boobu mooy permettre rubrique yi nga xam ci budget dañ ko jox pour culture te du ko utiliser jox ko pour sport du ko utiliser jox ko pour leen te du ko utiliser mu mën koo verser ci biir projet intercommunal bi ndax boobaa Touba day nekk une commune autonome gérer projet Mbacke une commune autonome gérer projet mais day am ay projet yoo xam ñoom ñaar ñoo koy seet ndax manque à gagner bi nga xamante ñun dañ koy gàddul Touba foofu la Touba mën a profité pour mën a verser xaalis ci biir projet intercommunal yi ñu mën a jël en charge xale yi ci domaine santé et éducation. fa yaatu ndax boo xoolee marchand yi ci secteur informel lañ nekk moo tax ñoom un projet pour réhabiliter le marché central en 5 étapes la première étape liggéey nañ ko mooy mal bi ak li ko wër en pavage pour permettre ndox mi di mën a dem mais ñu reprendre architecture bi liggéeyaat mal bi ba mu nekk mal bu mucc ayib ñu jënd 4 frigo congélateur jox ñetti ñiy jaay jën may leen benn bi jox ñiy jaay yàpp deuxième phase bi moom laa wax tout à l'heure am na 200 millions boo xam ci parti biir 408 millions yi ñi ngi ko jagleel marché central bi mais aussi am na beneen enveloppe bu ñu jagleel marché sancaan ndax marché sancaan yi lotissé woon nañ ko joxe loolu mooy première étape bi deuxième étape bi mooy ñëw defar mal ba pare yokk éclairage bi mais aussi yokk li nga xamante ni mooy salubrité mooy cet ga fa nekk ndax boo xoolee li dëkk ci côté sancaan yi dafa bari bien vrai que lii mooy marché central bi mais ñaari marché yëpp dañ ci continuer di ci liggéey dañ may équitable beneen bi ci des commencé nañ ay cantines yoo xamante ni yóbbu woon naa ñiy jaay daal ak yenn commerçants yi à Dakar benn immersion ñu dem découvrir xool cantines yi nekk ci zone boobu bi ñu gisee cantine bëgg nañ ko mais teewul dama wax entrepreneur bi na ñëw defaral ñu 5 ñu xool rafetlu nañ ko bëgg nañ ko mbaaru daal yi aussi cantine yooyu lañ fi bëgg a def accompagner jeunes yi foofu ñu mën ci accéder en moindre coût pour ñu mën a gën a nekk dans des conditions les meilleures ci biir transport bi ñun liggéey nañu ndax dañoo ñëw fekk gaaru ceeru Mbacke ñu joxewoon ko ci benn bail bu 99 ans moyennant 1,5 million par mois ñu liggéey ci ba wàcc ko ba 25 ans moyennant 3 millions de francs par année ñu waxtaan aussi ak transporteurs yi ak ki nga xamante ni mooy promoteur yi pour que ñoom ñu mën a dugg ci biir garage moo amoon nag ay xat-xat ci diggante ki nga xamante ni mooy Pape Diop Diagne nag yàlla xare aljana ak le promoteur mais ñi ngi ciy liggéey avec le nouveau préfet ba am nañu benn consensus boo xamante ni dañuy redynamiser garage bi gaaru ceer bi nit ñuy duggaat ci biir
oto yëpp mën a dugg ci biir ko defee liggéey bi Mbacke mën a am benn garage bu fonctionnel avec toutes les commodités pour mu continuer dox ci loolu it am na ay chauffeur de taxi am organisé wu lool sax yoo xam ne ñu ngi leen di déglu di waxtaan ak ñoom donc ñu ngi liggéey aussi liggéey bu rafet ba am na benn projet Mectrans boo xamante ni am na Touba li tax Mectrans duggul Mbacke loolu sama veto la ndax Mectrans bu duggoon bu yu Touba bu duggoon Mbacke du jot wàllam suñ bëggee évoluer Mbacke Mectrans na financé chauffeur Mbacke yi ñoom ay oto yu bees comme ni ko waa Touba am mais bu fekkee ne dañuy bàyyi rek Touba dugg biir Mbacke bu ëllëgee samay transporteur ñu am ci oto yi donc suñu bëggee seen liggéey dugg Mbacke nañ financé sama transporteur dëkk dafay ñoom ñu mën a defar seen bopp. bu dee ci côté toujours transport jakartaamaan yi jàppale nañ leen ci Covid wante jàppale nañ leen ndax 3000 lañ daan fay ñu wàññi leen ko defal ko 2000 francs yëkkati 1 million de francs may leen ñu def ko seen kees ñu jënd ci ay jakarta di ko leb leen seen biir donc xam nga développement comme du lu ñuy décréter mairie rôle am mooy organiser di am ay recettes di ko redistribuer askan wi li ngay jël nag di ko joxaat askan wi d'une manière sociale liggéey ak ñoom d'une manière intelligente ngeen jóg ndànk-ndànk dox ba teg lu dëgër moo gën ngay jóg rek sonal leen fàqat leen yàq seen lu bari ndax boo seetloo 2017 2018 bi ñuy déggee bi Touba am na caterpillar boo xamante ni mi ngi woon kër buntu kër Alaaji Xaadim ak 5 ans boobu Mbacke lañ ko affecté woon pour ñu déggee piir artisan yi nekk ci artères yi mais damaa gis ne boo leen déggee piir rek amul fu ñu jëm déjà ku ci sa soxna feebaroon wala ku ci amoon jafe-jafe nga déggee piir ko jafe-jafe yi gën a yokk ma ne man gëwuma déggee piir man li ma gëm mooy redéploiement stratégique c'est-à-dire nit ki fi mu nekk di fi daan dooleem donte nekku fa ci yoon jàppale ko mu am fu gën fa mu nekkoon mbaa fu mel fa mu nekkoon pour ay activités mu continuer rôle mairie liggéeyam lépp réglementation c'est vrai dafa am un rôle régalien d'accord mais aussi dafa am aussi benn touche sociale boo xamante ni war na ci mën a appuyer pour mën a accompagner askan wi donc ci biir conseil municipal bi am nay artisans am nay commerçants donc tous ces paramètres jël nañ ko en charge dans le cadre de notre programme d'ailleurs 2 hectares 800 yi natt pour jox ko les artisans c'est validé c'est homologué ça y est dañ koy exécuté d'ailleurs Mor Sow lañ ko dénkoon yàlla dogal bi mu tolloo ci wàllu jublu ci mu am jafe-jafe loolu moo tax ñoom jotuñu sax seen kii avant mais incha allah rabbi 291 ateliers et garage la c'est calé c'est acté dañ leen koy redistribuer pour mën leen libérer. loolu laa doon laajee ndax am na fu leen prévoir waaye daa mel ni fekk am na question bu kon ma ñu ñëwaat li ci def aussi dafa am lu ñuy dégg il faut que nag bu jàkkaarloo aussi nga leeral ko mu jëm ci wàllu bu nga mujj rek muy complexe communal de la jeunesse dañuy dégg ñu ne ministre bi daf ko bëggoon a defaraat mais yow yaa jël décision rek dañ koy daf ko bëggoon a yeesalaat mais yow yaa jël décision rek dañ koy defaraat mais loolu tamit ñu bëggoon a xam baax na ko ak itam fu nga ko jërëjëf le ministre de la jeunesse ñëw na fii def une proposition ni dafa bëggoon a réhabiliter conseil communal de la jeunesse à l'époque publiquement gentiment ñu sant ko gërëm wante xamal ko ne ko ñun réhabilité wuñ soxaluñu une réhabilitation parce que am nañu projet pour tabax un complexe communal de la jeunesse ci loolu it wax dëgg yàlla ay yëngu amoon na fa ndax yenn jeunes yi meroon nañu wax ba am na sax ñu xaw a dépassé mais xam nga boo jiitee da ngay war a yaatu dënn war na nga encaisser 7 ans yi dund naa fi coono yu métte dund naa fi wax ju bari sos saaga
tooñ mais yëpp boo toppoon ñi ko def rek doo sori ba tax boo jiitee sa xol dafa war a ubbeeku sa dën dafa war a yaatu war a mën a encaisser ci loolu coow li muy bari après ci le ministre bi jël décision pour réhabiliter le CEDEPS ñu lancer liggéey bi def ci liggéey bu am solo raser ko def fii li nga xamante ni mooy complexe communal la jeunesse parce que àddina il faut ambitieux àddina bi ñun tubaab yi duñu suñuy njaatige suñuy nawle lañ luñ am rek ñun war nañu am lu ko raw ndax am nañ ñoom luñ amul ndax boo xoolee Afrique yàlla ay ressources la ko may tubaab yi yàlla may leen xarañte te xarañte boobu jàng moo leen ko may kon ñun il suffit ñu jàng am xarañte wante dem ak éthique ak déontologie parce que tubaab yi buñ jàngee xarañit am na ay valeur yoo xam ne am nañ te valeur yi ñun ñoo leen ëpp mais ñun nañ ko am te utiliser ko ñoom nañ ko am nag utiliser kon ambition yi moo taxoon ñu ne nañ ko raser tabax fii ce complexe boo xam ne am salle polyvalente ci suuf am des toilettes am cuisine am débarras mais aussi ci kaw ñu def bureau municipal ak bureau conseil communal bureau culture bureau sport donc loolu moo ci nekk dëgg yàlla bëggoon na ko mais ñun à l'époque liñ gis moo gënoon a kawe li ministre bi gis on n'avait pas les mêmes visions. Voilà, merci beaucoup monsieur le maire ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm peut-être leeral yi mënoon na ëpp lii waaye temps bi nga xam ne amoon nañ ko dañu ci yegg si boo ñu doon jox kàddu yu mujj yi rek pour ñu joxante dig daje beneen lan lay doon. kàddu yu mujj yi mooy sant yàlla bu baax di sant population de Mbacke yépp di sant kilifa yi nga xamante ni ñoo jiite moo ci tuddoo si Abdoulaye Mbacke xalifa Mamadou Diarra tudd ci sëñ Abo Mbacke xalifa Daaru Salam tudd ci sëñ Cheikh indi xalifaal xalifam maam Cheikh Ibrahima Fall tudd ci njabootu sëñ May Amath tudd ci njabootu sëñ Omar Diop tudd ci njabootu Cheikh Amadou Tall nga xamante ñuy taalibi Cheikh Ahmad Tijaan yi nekk dëkk bi yëpp ci jiital Thierno Abdoulaye Bousso ci jiital njabootu Bousso Bey jiital njabootu Mbacke Ramata bu lim rek ci jiital njabootu Serigne Touba yi xam ne yëpp seen waa ji ne ci dëkk bi ci def soxna Maymuna Mbacke ak ay rakkam di ci jiital jàngu bi di ci teg kilifa yëpp teg kilifa yi njaxala yëpp fàttewuma kenn di leen ñaanal suñu borom yàgg leen suñu kanam wante aussi di ñaanal dëkk bi yàlla def jàmm ak salaam di ñaanal waa dëkk bi suñu borom dafa leen teraanga du sax di ñaan suñu borom ñu defal jàmm ak sutura waa Mbacke ba lépp lu suñu borom di def Mbacke ak ci di barke Xaadimu Rasuul maa ngi remercier aussi population yëpp di sant sama bopp yi nga xamante ni ñoo nekk ci sancaan yi ni Daaru Salaam 1 2 3 et 4 ndax day zone boo xamante ni man dama jàpp ne sama projet la quartier boobu sama projet la ndax dañuy fekk bu dara nekk ñu rey dafa xat te mbir bu dees ko forcé ndax sëñ Tuubaa la xam koy def ndax loolu du xaalis ne sama xaalis te fas naa yéene bu jàllee d'ailleurs ambulance baax ñu Mbàkke ci peintre bu jàllee dinaa dem teg ko ci loxo suñ Abo mu yóbbul leen
ndax désormais doyen extension zone boobu lépp ci Daaru Salaam ba maa ngi tamit remercier sama collaborateur yi nga xamante ni ànd naa ñoom liggéey ci conseil municipal bi 2014 ba 2022 maa ngi féliciter aussi di encourager biir conseil municipal moom maa ngi ñaan suñu borom bu tëj jafe-jafe métti yi tege ci kaw Mor Sow premier adjoint ak soxna Aminata Silla bi nga xamante ni mooy jigéen ju man góor liggéey ne ci Mbacke ci biir conseil municipal bi liggéey bi jéggi dayoo yéen ak yàlla fay di remercier l'administration communale bu Mbacke ci boot yi ma jiite ci secteur municipal wante di ñaan yàlla suñu borom mu defal tawfeex ñu fàlluloo di agent municipal dynamique wante di sant aussi bu baax ci collaboration service technique yi nga xamante ni ñoo àndoon di liggéey ba 2022 ci waxtaan ak askanu Mbacke rek xamal ne liggéey bi moo te taxaw day continuer perspective yi am na solo programme yi ñu ngi sur place ñu ngi jëm ci defaraat tali yi nekk biir Mbacke ak Mbacke rond-point Mbacke ba Kaffrine Eiffage mi ngi installé à Diamono am na tali bi yëpp dañ koy defaraat avec les territoires mais aussi ak voirie biir Mbacke plus assainissement bi donc projet yi bari loolu ci bari dañ ko porté liggéey ci sonn ci ndax ñun dëkk bi du politique moo ñu boole ak waa Mbacke ndax politique day jeex mais Serigne Touba moo ñu boole waa Mbacke moo tax laataa ñu doon maire ñu jël suñu alal di ci sonn dëkk biñ doonee maire dañ ci xar suñu tànk tubéy moo tax ñu toog Mbacke dem fi sax Dakar rarement lu dul farata ñu continuer buñ dee ba mission bi mati dañuy continuer di dugal suñu loxo ci ngir say jóg moo tax nag maa ngi waxtaan ak bokki Mbacke ñëpp jàppale ma ci liggéey boobu ba dimanche jàppale ñu ci liggéey bi wateel suñu coalition bii di coalition Bokk Gis-Gis pour que au soir du 23 janvier 2022 ñu jotaat ci commune Mbacke continuer liggéey bi wante jot ci conseil départemental bi ak ci Abdou Mbacke baax doon it pour liggéey bi mën a jëm kanam ndax perspective yi suñ kanam àddina dafa dox te retard bi Mbacke am année yi romb ak dynamique bu bees bi ak engagement bi ak ni jeunes yi commencé yeewu ni commencé am volonté populaire pour yëfi dox kooku warul taxaw warul ralante ndax dañu war a ñu rajo yi nga xam ne leen doon synchroniser ñu ngi leen di gërëm dañuy couper ak ñoom waaye nag boo nu ko may continuer ak appel B association des professionnels de la presse en ligne sunu mbokk site internet yi war nañu mën a dem ba quelques simili ndax am na question yoo xam ne ñoom bëgg nañ ko leerlu ci sa jëmm ji ak liggéey bi nga koy liggéey kon ñoo ngi gërëm Walfadjri di gërëm iRadio di gërëm aussi Zik FM ci seen collaboration ak ñun vraiment ak Salam FM vraiment seen taxawaay am na solo ñoo ngi leen gërëm boobaak léegi taaxirlu bu yàggoon na waaye ñu ànd ak ñun rek ba pare aussi tamit bàyyi lu bari seen programme jagleel ko suñu open press bi nga xam ne organisé nañ ko ñoo ngi leen di gërëm bu baax a baax ñoom auditeurs yi bàyyi xel ñetti rajo wala ñeenti rajo yooyu Walf Zik iRadio ak Salam FM ñu continuer ak appel B association des professionnels de la presse en ligne bu ko defee kon nga may na ko tuuti rek xat nga waaye nga may na ko tuuti rek ñu yeggale ñu jox la question à Abdoulaye Faye bu ko defee moom membre la ci association bi mu poser sa question wala ses questions incha allah. jërëjëf sëñ Bassirou Amar monsieur le maire ñu ngi lay nuyu di rafetlu jataay bi xam naa am benn laaj bu ñu bëggoon a samp wala ñaar bu mel ni bu ñu waxee département bu Mbacke surtout diggante Mbacke ak Touba nemmeeku nan jafe-jafe yu am solo yoo xam ne ni askan wi ñu ngi koy dund ci wàllu transport rawatina élèves yi ngeen bokk ci ñi nga xam ne da ngeen di laajaat mairie bi ndax mën nañoo xam ndax
ndax mën nañoo xam ndax maire bi am na benn programme boo xam ne ni jagleel na ko côté boobu surtout élèves yi. beneen bi itam wax nga ko léegi ci sa njëlbeenu kaddu wax nga ko sa fin kaddu muy jafe-jafe yi nga xam ne ni jamono yi nemmeeku nañ ko au niveau de votre mairie jëm ci ay doomu aadama yu ñu tumaal ci wàllum kayit wax nga ne mu ngi ci loxo yoon loolu itam bu ñu jëlee loolu teg na le day mel ni askan wi léeg-léeg dañuy xaw a am ay jafe-jafe ci wut ay kayit ci bërëb yi mën nañ ci tudd léeg-léeg ci maire yi su préfecture yi ci police yi et cetera te loolu nekkoon loo xam ne nii lu leen war a yomb la ñu bëgg na xam bis boo jëlaatee maire bi ban taxawaay ngay am ci loolu ba yombal ko moo xam muy transport bi moo xam fi mu kayit jërëjëf. fi nga daaneel laay tàmbalee muy ci wàllu kayit bi ñëwee en 2014 dañoo jël huissier de justice mu defal ñu constat ci existant bi nga xamante ni mu am ci mairie ci wàllu kayit li fa nekkoon ci wàllu kayit bokk na ay années yoo xamante ni du am registre wala registre néew leen ma jox benn exemple 2005 5 registres moo am ci mairie de Mbacke juróom 5 registres mooy représente 250 personnes la chaque registre 50 personnes lay def te 12000 personnes 12500 personnes environ am nañ ay këyit ci 2005 léegi nga xool léegi 12500 personnes boo génnee 250 personnes day def 12250 personnes yu am këyit te amuñu registre li dal sunu agent yi du dara lu dul defaral nit këyit sukkandiku ci këyit ñi xamante ni dafa jeex te nekkul ci registre am na ci boo xamante 1991 la officier d'état civil bi ko defaroon mi ngi fi donc kon rëq-rëq yooyu ay mesures correctives la ñu war a jël loi bi am na lu mu prévoir ci loolu waxtaan naa ci ak kilifa yi nga xam ñoo yore wàllu yoon li ci loi bi prévoir mooy nañu fexe ba ñooñu am kayit ñu continuer seen droit yooyu ñu continuer di ko am benn on va vers ce qu'on appelle la reconstitution des archives reconstitution boobu sagam ñoom les autorités judiciaires d'accord tuñu bu indi kayit bu jeex ñu sukkandiku ci defaral ndax nit bu amee carte d'identité ci kayit am ci passeport am ci extrait bu jeex bu ñëwee da ngay defaral mais yoon aussi dafa am nu mu organisé te loolu segam nangootuñu ko kon nit nañu bàyyi xel ne li gën a jàmp actuellement mooy cette rencontre là bu ñu war organiser ak autorités yi nga xamante ñooy les autorités judiciaires autour d'une table dañuy def un diagnostic approfondi ci li nga xamante mooy l'existant parce que existant bi ñun déjà ñun bàyyi woon nañ ci xel ba defoon constat pour année yi nga xam ne yëpp amul registre te reconstitution boobu buñ ko fa xasee def njariñ li muy jur mooy puisque ñun répertorié nañ plus de 1130 et quelques mille personnes dans le système registre yi nga xam existe na yu ëpp scanné nañ lépp lañ scanné buñ defee la reconstitution mooy ñi nga xam répertorié woon nañ te nekkoon ci registre ñu créé ay registre yu bees tribunal parafait ko ñu inscrire leen ci bu boobaa léegi problème bi jeex définitivement mais fii ñu toll nii li tax mu am ralentissement mooy ñi xam ne ñoom kayitu juddu te nekkul ci registre ce que tribunal ne ku nekkul ci registre bu ñu la defaratal kayitu juddu dañuy obligé tamit arrêté ci pour ñooñu nekkul ci registre te seen droit la parce que ñoom defuñu dara c'est des citoyens mais 2005 ak la ko jiitu officier ya fi nekkoon ak ñi doon gérer kayitu juddu doomu aadama yi ñooñu ñoo defuloon seen liggéey la preuve bi ñu ñëw 2014 ay saako lañ fekk yoo xamante ay volet ñoo ci nekk volet mooy boo amee bu ñu war a transcrire au lieu ñu def ko ci registre dañ ko doon transcrire ci ay papier yoo xamante c'est des papiers volants papier volant yooyu nag moom lañ doon day daf koy takk daf ko ci ay saako mu tawte bi mu tawtee nag ñun bi ñuy def automatiquement benn suba teel lañ ma woon ne oto mbalit bi génne na saako yu bari oto bi war ko tuuri ci laa wax le secrétaire municipal mu arrêté chauffeur camion bi ba bi ñëwee après le premier adjoint dem wooy huissier de justice mu constaté pour ñu xool ko yi ci mën a ubbi ñu ubbi ko xoolaat xam ne lii ay transcription la ay kayitu juddu
yoo xamante ni dañ ko def ci registre defuñ ko ci yàqu na kenn mënut ko exploité yooyu boo xoolee bokk na ci rëq-rëq yi nga xamante ni moo individuel mais ñi ci am këyit reconstitution bi mooy li nekk ci base bi la ñuy transcrire ci ay registre ci témoignage yu président tribunal yi nga xamante ni moom mooy kilifa gi gérer tout ce qui est état civil ba day liggéey bi mën a fonctionner mais pour vous dire que ci wàllu sécurisation teg nañu système boo xam ne ci état civil ku yàlla bind mënatu ci def rëq-rëq te lu ci waay def balaa mat 2 minutes 1 minute sur la machine da nga xam kan moo ko dugal ak nan la ko dugalee mais nag lii ay erreur yoo xamante ni ñi jiitu woon dañ ko def moo rattrapé sunu ay agent et nag loolu pour protéger agent yi aussi il faut autorité judiciaire yi ak mairie bi toog ñu juboo ci benn programme liggéey ko pour aussi man ma mën a protéger samay agent ndax bu dul loolu lii day continuer ndax c'est liggéey leen ñu fekke wuñ ko kon waruñoo conséquence warul dal seen kaw li jëm ci transport scolaire déjà ñun amoon nañ un projet avec Tata pour waxtaan pour que ñun ñu joxe benn apport ñu jox ñu 20 Tata ñuy fay ndànk-ndànk biñ jubee ci defar projet bi maa ngi ko dénkoon fu ñuy wax Dame Sow ak comité bi mu àndaloon liggéey nañ ci liggéey bu am solo déplacé wu nañ fi ànd ak Cheikh Fall bi nga xamante ni nekkoon na adjoint au maire di mécanicien àndoon ak Mor Sow mécanicien àndoon ak yeneen ñaari conseillers ñu dem seeti direction Tata le directeur général ba njuboo ci principe bi mais ARMP ñu accepté wul woon type de projet bi ñu waroon def li ñu accepté woon mooy lancer benn appel d'offre ndax concessionnaire yi fi nekk yëpp mën ci participer loolu tax nag dans notre PDC dans notre PAI notre programme triennal d'investissement mooy PTI bi prévoir nañ en 2023 219 millions mais aussi am na beneen projet bu ñu teg ak Touba donc kon teg nañ 2 projets benn bi ak Touba la dans le cadre de l'intercommunalité pour jënd ay bus pour transporter élèves yi deuxième bi dans le cadre d'un projet boo xamante ni commune de Mbacke rek moo koy porter pour mën a jël en charge les élèves yi xam dañuy jàng Mbacke ak Touba ak ci biir dëkk. lépp jeex na ñu ngi lay gërëm bu baax ci sa disponibilité. ngatoo ak mbokk yi ba yeneeni jamono incha allahu taala monsieur le maire. waaw fi may daaneel kàddu yi rek mooy ñun suñu njiitu dëkk ñoo koy tànnal suñu bopp kenn duñu ko tànnal les réalités de la commune waa dëkk bi ñoo xam ki gën ci ñoom nga xamante ni bu jafe-jafe amee wala bànneex moom la ñuy gis ci accessible ci ñoom ki nga xamante ni mi ngi liggéey suba ak ngoon guddi ak bëccëg pour jàppal leen pour que ñu réaliser seeni rêve loolu jeunes yi xam nañ ko jigéen ñi xam nañ ko góor ñi xam nañ kon maa ngi leen di ñaax rek pour que incha allah rabbi dimanche mbooloo mi génn teel a voté ñu waat ci kër yi wante ñu sécuriser li nga xamante ni mooy vote beneen bi ci toog mooy ñu bàyyi xel ne am na ay doomu aadama yu jël ay xaalis yu bari di ko jox ay nit ak di def ay corruption ñu bàyyi xel ne xaalis yooyu ñu joxe am nay jamono gënoon naa metti te askan wi gënoon na ko soxla te defuñu ko ci jamono yooyu gënoon naa tar mais nag nit ñi nelawuñu gëmmuñu nelawuñu xam nañ ku leen bëgg utiliser def seen yéegukaay xam nañ aussi kuy sonn pour ñoom kon maa ngi ñaax jigéen ñi ñu teel a génn mobiliser wu dem vote
ñaax ndaw ñi xam ne dëkk bi 5 ans yi ñëw seen avenir dëkk moo nekk en jeu ku ñuy jiital di ko tànn na doon koo xamante ni seen intérêt daf caa nekk dëkk duy caa dëkk kenn du ko délégué di doon la alay Ibrahima Gueye yàlla na ko yàlla xare aljana biñ defee passation de service ba pare dane ma maa ngi lay conseiller boo xam boo ko toppee li ma daloon du la dal man li ma nekk maire lépp xaw ma ci dëkk bi dara samay pouvoir yëpp dama ko délégué woon weekend laa fi ñëw wa ilaa moom yàgg ñaar wala ñetti fan laa fexeel ba sagam engagé ma pour jiite dëkk defal tout pour lépp loo man ba toog ci dëkk dund ak dëkk bi seeni problème ànd ak ñoom ci li nga xamante ni noonu la dëkk war dafa ñu def te effectivement c'est vrai il l'a su tardivement kon nag dëkk bu fekkoon ab ministre doon ministre mooy tax sa dëkk dox Abdoulaye Diouf Sarr maire Yoff depuis plus de 3 ans wala 4 ans mooy ministre de la santé te hôpital boo xoolee centre de santé Philippe Maguilène Senghor bële centre de santé Mbacke tale fekkoon ni doon ministre mooy tax sa dëkk dox Omar Youm nekk na ministre des collectivités territoriales nekk na directeur de cabinet du président nekk na ministre du transport te caajaay bokk na ci dëkk yi gën a arrière Sénégal ainsi de suite ainsi de suite ainsi de suite kon bëggoon naa leeral tuuti gis nga ministre yi marge de manœuvre yi néew lañu am ci seen ministère te loolu boo koy wax nit ñi duñ ko comprendre ministre bi actuellement boo xoolee d'âge yi nga xamante ñoo yore xaalis ak équipement yi ci ministère bi en général ñu bëri jubóowuñu ak ministre wala buñ jubóo it dañoo jubóo pour dëngal d'âge foog gis mu jubóo ak ministre ñoom ñaar ay sàcc la non dafa am loolu yomb comprendre d'âge boo gis mu am complice ak ministre am ñoom ñaar ay sàcc la benn deuxièmement les ministères préfet nit ñi xamul seen gëdd mais préfet yi ak sous-préfet yi ak gouverneur surtout les préfets et les sous-préfets ñoom ñooy liggéey ce qu'on appelle le suivi des affaires municipales suivi des affaires municipales mooy relater jafe-jafe yi askan wi moo daan yëg ba primature su yëgee primature ñu tas ko ñu ñëw version territoriale ñu liggéey en version ministérielle liggéey naa ko pendant 3 ans bu ko defee ministère yi jot problématique yi nga xamante ni moo am ci collectivité yi problème yooyu moom la ministère technicien di jël pour tëgg ci li nga xam ne la planification année bi ñëw planification yi nag ci lañu sukkandiku pour budgétiser te loolu bu xasee ñëw président de la république rek souvent moom mooy am prérogative ak possibilité de tel projet nañ ko annulé defal tel projet mu ñëw à la primature les conseils réunis ci waxtaan yi defal ko fiche xool ni muy tëddee président premier ministre bu demee bu au mois de juin ñu mën a def un projet de loi rectificative buy permettre changement yi njiitu réew mi joxe nañ bàyyi tel projet ñu mën a ajuster pour mën a dem sur de nouvelles bases kon ministres yi seen marge de manœuvre ci les projets de l'État yi ñuy porté bariwul lool kon nag ñu xam ne kon dëkk du poste de responsabilité moo koy ne donc poste de responsabilité doon def Ibrahima Gueye yàlla na ko yàlla dolli leer nekk na ministre de la jeunesse est-ce que def na ko stade kon nag ñu xamee ko noonu ñu xam ne dëkk ña fa dëkk ñoo koy defar avec volonté ak xam-xam ak détermination donc ak bëgg dëkk bi aussi c'est important wasalaam. jërëjëf monsieur le maire ñu ngi koy gërëm bu baax di ko sant kon mbokk yi jotaay baa ngoog muy waxtu yaatu woo xam ne monsieur le maire de la commune de Mbacke Cheikh Abdou Mbacke Ndao mayoon nañu ko ci waxtoom ñu àndoon ko ak ñeenti rajo wala ñeenti rajo Walfadjri Salam FM Zik FM ak i rajo waaye itam àndoon ko ak association des professionnels de la presse en ligne du Baol muy appel B ñu leen di gërëm bu baax ci seen disponibilité di gërëm mboolem équipe technique bi nga xam ne aussi moom la ñu àndaloon ci réussite jotaay bi itam ñoo ngi leen ci gërëm bu baax a baax ak mboolem journalistes yi nga xam ne aussi ñoo doon jàpp ci question yi ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm
kon mbokk yi jërë ngeen jëf jotaay baa ngi noonu di gërëm monsieur le maire ci disponibilité am waaye itam di ñaan ñu dem ci élection yi ci dal ak jàmm te génn ci dal ak jàmm que le meilleur gagne. Bonne chance, merci. 2022 ci département de Mbacke, l'association des professionnels de la presse en ligne du Baol indi initiative bu am solo fa seeni ci ànd ak mboolem candidat toutes les coalitions toutes les listes mu doon municipal wala départemental jàpp leen seeni ay plateau ay émission ay direct ci concept bi ñu duppee tànneefu askan wi mbokk mën naa gaaw saisir bi les opportunités moo lay may visibilité dina ci ànd ak ñun ak ay moyens techniques yu xarala day am en direct sur plus de 20 sites internet mais également après le direct di nga am intégralité émission bi bu ngeen amatee ay caravane ngeen am ay proximité ay porte à porte ngeen def déclaration saisissez cette opportunité ndaxte moo leen di yembal fa ngeen bëgg seen message àgg fa mu àgg fa si li mu gën a gaaw ànd si ak ay professionnels si mbooleem wàll lépp lu ngeen itteewati si wàllu wu ni mel couverture médiatique appel ba jóg taxaw tem ngir ànd seeg yéen bu ngeen si bëggee ay renseignements mën ngeen contacter numéro yi di défilé ak sunu service commercial local 2022 si département de Mbacké appel ba da see soobu ba jeex tàkk ngir gindi askan wi mais également gunge candidat yi. Élection locale 2022 ci département de Mbacke, l'association des professionnels de la presse en ligne du Baol indi initiative bu am solo fa seeni ci ànd ak mboolem candidat toutes les coalitions toutes les listes mu doon municipal wala départemental jàpp leen seeni ay plateau ay émission ay direct ci concept bi ñu duppee tànneefu askan wi mbokk mën naa gaaw saisir bi les opportunités moo lay may visibilité dina ci ànd ak ñun ak ay moyens techniques yu xarala day am en direct sur plus de 20 sites. ci liggéey bi côté santé perspective yi am na solo ndax jël nañu décision ci biir programme bi nga xamante ni koy lancé pour 2022 2027 li nga xamante ni mooy sëriñ daara yi da ngeen a teel a intégré ci suñ programme bi nga xam ne moo jëm ci wàllu jàng ak jàngale depuis 2014 lañ commencé chaque année ñu insérer seen daara yi insérer benn rubrique ci budget bi pour jàppale leen pour ñu mën a créer benn journée ci biir weeru koor wi pour mën a jàppalante waxtaan xam ne ñoom ci njàng mi ak njàngale mi bokk. évolué nag entre temps jàppale nañ leen ba lu mel ne ay éducation publique ay toilettes am na seen daara yu bari yoo xam ne jot nañu ko def programme bi nga xamante moom lañ bëgg a continuer. ci 2022 2027 bi bëgg nañ léegi chaque année ñu choisir 10 ba 15 daara alquran defal ay mbaar yu baax yoo xamante ni dongo yi dinañ ci mën a toog di jàng ci sécurité te it bu ñu gënee évoluer danañ xool yi leneen luñ leen war a mën a dolli ñu jëm rek ay toilettes ak leneen commencé woon nañ aussi cible ay daara dugal leen ci audience foraine xale yi pour ñu mën a am ay kayitu juddu ndax xale yi ni ñuy protéger xale yi nga xamante ni